asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëñ Abdou Khoudous maa ngi lay nuyu di la ziar baax di ñëw ak yow ci sa laaj bi nga xam ne moo doon ñetteelu tomb ci jotaay bi ñu seq ci maam Cheikh Anta ginnaaw bu ñu waxee diggante maam Cheikh Anta ak Serigne Touba ñëw ci lan moo sabab màggaluk Daaru Salaam ñu ñëw nag ci la armeel yi nga xam ne moom nga may laaj. xam nga sëriñ bi yàlla dogalee mu jógee Mbàkke Kajoor way juróom wàcc ab liggéey sëñ Mbàkke Mor Anta Sali 1881 jàpp 1882 dafa jóge Mbàkke Kajoor ñëw sanc si Mbàkke Bawal. Mbàkke it bi mu fi nekkee lii nga xam ne lu bees la ci moom mu yoonu murit wi nga xam ne ndigalul yàlla la ci am ci rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bid darsh noonu ko boroom xam-xam yi di nettalee loolu bi mu ko indaalee Mbàkke dafa doon lu yees ci ñoom mbooloo mi di wuy si Sëriñ Tubaa te wuy si gi xamuñu dañuy toog ab diir Sëñ Tubaa yeewi leen wala déet dañoo yaakaar ne dañuy nekk ak moom adduna ak alaxira duutuñu fi jóg loolu nag dem bay bëgg nag xat ci Mbàkke Sëñ Tubaa xam ne mbooloo mi koy wuy si daal faaw mu am suuf soo xam ne ci moomeelu boppam lay nekk ku dut yàlla doo ko yilif mu daal di nag jóge Mbàkke ñëw sanc Daaru Salaam booba Daaru Salaam ak Tuubaa ak li ko wër amul benn buur bu ko moom amul kenn koo xam ne danga naan fii ndax urum lañ ko defoon ju séparé Bawal ak Jolof ak Kajoor ak Njàmbur ak Siin ñu bàyyi fa urum boobu ndax jamonoy tubaab yi ak ceddo yi urum boobu nag ci la Sëñ Tuubaa dugg sanc ci dëkk bii di tuddi Daaru Salaam bi mu dikkee it mook maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta ak sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor ak maam Cerno Ibrahima borom Daarul Muxti ñoo fi ànd ñëw bin ñëwee Sëñ Tuubaa fàkk lu barab bi wax maam Cheikh Ibrahima Fall na ko wutal lu fi sutural fuñ fi toog maam Cheikh Ibrahima Fall dem gajji ay bant ñu daaj ay néeg wax nañ ne néeg biñ fi njëkk a daaj maam Cerno ak maam Cheikh Anta ak Cheikh Ibrahima Fall ko yëkkati teg ko ci bant yi biñ ko daajee ba Cheikh Ibrahima defar ko ba noppi Sëñ Tuubaa daf leen ne ñett de bu nuy jàppoo ñeent loolu la leen ko wax nee na ko da ngeen di bañ a jàpp ci digg ya nga xam ne dañoo ñetti koñ ba néeg bi kii day jàpp ci digg bant bi kay jàpp ci digg bant bee ñoom ñett ñu seq néeg bi yëkkati ko teg ko ci kaw bant yi ci ndigalu Sëñ Tuubaa biñ koy defar fekk na booba moom mi ngi gajj ay bant moom Sëñ Tuubaa ci loxol boppam di defar jàkka bi ñu defaree jàkka ji nag ba noppi ak maa ngi juum ak ku ñu wax Modou Matar Mbay moo jur Mapaate Mbay jur Busa Mbay mu jur Modou Matar Mbay moom lañ wax Modou Kabir ci ñi ñëw ci sancub Daaru Salaam la bokk ndax moo fi njëkk a nodd jàkka ji Sëñ Tuubaa njëkk am ci dëkku boppam Modou Matar Mbay moom moo fa njëkk a nodd moom la Sëñ Tuubaa ne ko Modou Matar demal nodd Modou Matar moom la Sëñ Tuubaa waxoon ca Mbàkke Kajoor bi muy waajee jóge ca daara ja ne ko Modou Matar de yow mën a goo dem ndax suñu borom day waajal ab gawar te dangaa bokk ci sant yi moo tax ca woote bu njëkk ba Sëñ Tuubaa wax na ci aw làmmiñam ne doomi soxna yi Modou Matar Mbay ci njëkk a joxe boppam ci man Modou Matar Mbay moom nag moo njëkk a nodd ci jumaay Daaru Salaam ji nga xam ne moom la Alaaji Abdoulaye Dia di yeesalaat borom mu séni ko yàlla na ko suñu borom defal ndam lu mu ko àggalee ci la maam Cheikh Ibrahima Fall nag sanc daaraam moom muy fii armeel yi nekk armeel yi daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall ab tookëram woon boo demee ci armeel yi am na fa ab bant jana bu mag boo xam ne ci buntu daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall la nekkoon am na fa beneen teen bu fa nekk ci wetu soowu ga teen boobu maam Cheikh Ibrahima Fall ko fa bënnoon armeel yooyu nag biñ ko fi defee maam Cheikh Ibrahima Fall di fi tërbiyewu nga xam ne moo nekkoon daara ji nit ñi bay jëm ci penku bi armeel yi di daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall fii maam Cheikh Anta tëdd di néeg Sëñ Tuubaa di kër Sëñ Tuubaa nga xam ne foofu la Sëñ Fallu ganee àdduna fi la Sëñ Mourou Moustapha ganee àdduna loolu di kër gi
kanam gi di kër daara maam Cheikh Ibrahima Fall, digg bi di jàkka ji nga xam ne da ngay jóge ci kër sëñ Touba gi dem ci jàkka ji, jóge ci jàkka ji dem ci daara ji. noonu la mel booba noonu la demee woon. daara jooju nag bi sëñ Touba di sanc Touba yàlla dafa dogal ci jamonoy sanc ba ka fa njëkk a faatoo ca sanc ba avant soxna Aminta Lo dafa génn àdduna dafa tudd Abdou Loum. kooku ca gor ba la faatoo, ca gor bu yes ba. bi mu faatoo Touba amaguti armeel, kër yi sax noppeegut. sëñ Touba ne nañ ko jël yóbbul ma ko Daaru Salaam. ñu daal di koy jël, sëñ Touba far jiitul boppam. bi mu ñëwee ba ci daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall ji am na ab xóot-xóot bu ne woon ci bi li nuroo ko aw xur. sëñ Touba taxawal boppam ñu gas ko. sëñ Touba ne dencal leen ma ko fii. ñu denc ko fii. sëñ Touba daal di wax ne armeel yi di sama borom xamal na ma ne malaaka muy topp ak tooñ du fi dugg. malaaka muy topp ak tooñ. daal di wax ne li ma fi sama borom defal bi ma mayee dëkk bi bi ma koy tudde Daaru Salaam daf ma ne bi nga bindee deelu daaru gi laata ngay agsi ci miimuk salaam gi la sama borom jéggal suuf si. la sama borom jéggal suuf si nga xam ne kon kërug jàmm la goo xam ne jàmmi àdduna la ak jàmmi alaaxira. loolu sëñ Mudu Maamun firndeel na ko. suul nañ fi lu bokkoon ci jamonoy ceddo ya ak ci buur yi, damay bañ a tudd turam ndax ay njabootam ngi fay boo ko tuddee da nga xam ne seen maam laay wax. biñ ko fi denc sëñ Touba dafa wax ne diw mii de sàcc bu raw la, diw sàcc bu raw la ndax fii malaaka muy topp tooñ du fi dugg. kon loolu firndelaat na ko. gën naa feddali ko waat ci waxi Cheikh Abdou Khadir ji nga xam ne bi alaaji Babacar Kebe Njugo génnee àdduna yàlla na yàlla dolli ngërëmul yàlla ci moom ak i leeram, am na kuñ bëggoon a andi boole koog moom ab jullee. sëñ Abdou Khadir ba mu laajee def leen ne nañ ko yóbbu Daaru Salaam. foofa ab laajtoo amu fa. noonu la ko sëñ Abdou Khadir waxee, ab laajtoo amu fa. kon loolu mooy sababu mooy armeeli Daaru Salaam nga xam ne daal daaray maam Cheikh Ibrahima Fall jum daan liggéeyal sëñ Touba. fi la sëñ Touba it gërëmee maam Cheikh Ibrahima Fall ci bant boobu, bant bu yiir boobu ma lay wax. boo demee datt baa fa des waaye ba tey daggagut ma nga fa. fa la sëñ Touba gërëmee maam Cheikh Ibrahima Fall. foofee it sëñ Touba daana wax ne bant bii day ku neex ab gis boo ci wéeroo ci jàkkaarloog penku bi, soo neexoon ab gis da nga jàkkaarloog buntu rawlatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu kon mooy armeel yi Daaru Salaam. muy armeel yoo xam ne moo mag ci yoonu murit ci ay armeel. jumaa yi Daaru Salaam mag ci jumaa yi nekk ci yoonu murit. Daaru Salaam mag ci dëkk bi ne dëkk yooni murit. màggalu Daaru Salaam mag ci màggal yi maam Seex Anta njëkk a jaayanteeg Serigne Touba. ñu ngi lay sant di la gërëm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. I'm